tabaxal ngir rek mën a dindi wàllu désenclavement di naqaree dem gi ci lu toll ci fanweeri dëkk di village ay morceaux yu xonq la ñu daal di làmbool démb doon amal seen ñaxtu yooyu ngir kon ay yoon ak it wàllu ko jumtukaay yu méngoog jamono. baykat yi njaay ñoom it di yëglu li ko waral mooy dañu ne daa am fukki hectares yi suuf yu nu bëgg a jagleel SAPCO loolu nag ñoom jéye lañ ko jàppee musiba ci ñoom ci wàllu mbay mi rawatina ndax daanaka Fatick gisatuñ faa ki gët suuf sunu mën a bay Abdoulaye Diop ne ci technique bi digital geeg may sa mbay. président Bassirou Diomaye Faye dina daal di wutali tey jii ca France war fa teewee ëllëg ci alxamis jim ndaje mu àddina jagleel wàllu mënal sa bopp gi ci ñàkk ak lu mu làmbool ne yeesal ñu fàttali ne ni it dina amal alxamis ji ab añandoor di déjeuner ak président bu France Emmanuel Macron. wàllu xibaar bokk na ci it lu jëm ci wàllu karange réew mi ak it wàllu trafic drogue bi si ne bar gi xam ngeen ni daanaka lañ ci sisir bari na nga ci mujj mu ngi toll ci 300 ak ñaar fukk ak ñeenti kilos yi cocaïne ñu teg loxo ca Moussala région bu Kédougou ak it ci aéroport international Blaise Diagne 300 ak juróom-ñeent fukk ak ñaari kilos yi garab yu bon di faux médicament yu nu daal di dogal it Koungheul loolu nag douane bi ñoo ko daal di def ne jaloore te it ñu ngi fàttali ñoom douane bu Sénégal seen ak dogg ci faagaagal ak nësaxal pexe ñooñee yëngu ci wàllu trafic moo xam sinébar la wala garab yu bon yooyu jural askan wi lorange. ministre bi ñu dénk biir réew mi Jean-Baptiste Tine mu ngoon Médina Gounass démb doon fa daje ak ñaari kilifa diine yu tedd yu ñaari ëtt ya fa ndax fitna ga fa yeewu ci bés ak tabaski gi bakkan bu rot ak ñu bari ami gaañu moom Jean-Baptiste Tine nag woo na ñëpp ci dal xam le it ubbi teg enquête ñeel mbir moomee waxtaan naa kilifa yi ni nu ko waxee ngir jàmm ju sax ci askan wa ñu déglu monsieur le ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine ak Ousseynou Diallo. donc tey ci suba dama xëy ñëw Médina Gounass ci région Kolda parce que yëg ngeen ne ci jouru tabaski bi amoon na ay jàppante yu fa amoon ba ñu ñàkk fa benn bakkan moom du tolloog ñaar fukki nit yu ci am ay gaañ-gaañ ñu ngi sant bi nga xam ne gaañ-gaañ yi dégg naa nañ si bëri demoon hôpital génn nañu ñibbi nañu après dem na ziyaare ñaari xalif yi waxtaan nag ñoom ñëpp woo leen pour ñu wax ak xale yi te xale yi laaj xale yi ñu dal tàpp xol yi bàyyi xëccoo yeeg ñaayoo yi ñoom ñëpp vraiment jël nañu pratiquement engagement li ma doon wax démb moom lañ ma wax tey d'accord nañu wax ak suñu mbokk yi ba jàmm dellu si foofu bu ko defee fan yii di ñëw ñoom ñëpp dina ñëw ci Dakar ba ci sama bureau ñu daal di càmbar vraiment ban problème moo nekk Médina Gounass ñu mun ko saafara ci gannaaw bu ñu waxtaanee ba pare. waxtaan bi ci ambiance bu neex la amoon ambiance bu détendu parce que tànku seen jàmmu séeréer laa dox tey te loolu la njëkk a wax ne leen seen jàmm la ñëw ñaan leen ngeen delloo si jàmm ci dëkk bi ñoom ñëpp vraiment ànd nañu ak man ci loolu nee nañu dañu woote jàmm téye xale yi ci biir kër yi donc vraiment maa ngi leen di dellu di leen gërëm ñoom ñëpp ci tertu bi ñu ma fi tertu ak ci qualité waxtaan yi ñu fi am tey di fas yéene daje ak ñoom ci fan yi di ñëw ci kanam ak Dakar. mu nekkoon kàddu yi monsieur le ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine ginnaaw bi mu bàyyi ko démb ba mu demee ngeen baal ma démb ca Médina Gounass gisee fa ak ñaari xalifa yu ëtti diine ya fa muy xalifa général Médina Gounass ak bu Médinatul Huda ñu fàttali ne jamono yi nag lu bari yàqu na fa ginnaaw fitna gi ñu dikkaat ci bilan beeg Papa Ousseynou Diallo. général Jean-Baptiste Tine ànd ak délégation bu takk yegsi ci Médina Gounass ba 11h tegee fanweeri minute ak ñeent la délégation bi daal di yegsi ci kanamu ay fidèles yu bëri nekkoon ci buntu kër xalif général bi nag ba mu jàkkaarloo kii di Thierno Amadou Tidiane Ba moom xalif général bi nag nee na ko guleet li ñu mel mi ngi doog a am fi nga xam ne moom mooy Médina Gounass ba tax na moom dafa jóge woon li nga xam ne moom mooy jiite tabaski bi. ba waxtaan bi jeexee nag moom xalif général bu Médina Gounass ak kii di ganam nag dañu retiré wu ba tax na rek mu métti ñi nga xam ne ñoom ñooy fidèles yu doon xaar ci digg kër gi nag ñuy crier seen déception. ca Médinatul Xuda nag xalif général Thierno Mounirou Baldé moom moo teeru ki nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur ak délégation. nee na ku bu ne yëkkati tànkam Dakar ba fii ay dëkkandoo tamit kontaan hay goto fatade koɗo mum tedduɗo kenn bugul ganam gu tedd garoɗo ga mum kii ñëw si moom hawra he tana mu ñëw daje fii ak ay hay goto fala ko kenn bugul loolu madama neɗɗo ko neɗɗo tànka nit ki ci boppam nit la minen noon ko ɗum ɗo han men kawre tey nag lii ngeen fi fekk sabu gila hanki depuis démb ko gouvernement o pi artanin ɗo
gouvernement bi yépp moo fi ñëw moo fi teew tey. lu ñu gis Médina Gounass nag jéggi na dayoo ba tax na rek ñi nga xam ne ñoom ñoo doon manifester luñ fa yàq bëri na trop lépp li nga xam ne nekkoon na seen passage dañ ko ravagé ay magasin yu ñu dajji daal di ko taal ay woto yi nga xam ne dañ ko vandaliser rawatina ay pneu yi nga xam ne ñi ngi ko taal sànni ko ci mbedd mi ay xeer lépp li nga xam ne xeet bu bon la ñu ngi ko gis ci dëkk bi di Médina Gounass ba tax na rek ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité am nañu pain sur la planche ginnaaw ba ñu defee li nga xam ne moom mooy constat dégâts yi nag l'heure mi ngi ci évaluation te facture yi dina métti trop Médina Gounass Pape Ousseynou Diallo rajo Futur Média. Pape Ousseynou ca Médina Gounass doon dikkaat ak ñun ci ngan gu fa ministre intérieur amal ak it yàqu-yàqu yu bari yëpp fa fitna gi jur foofee ca googu diwaan gu tedd QDIS cadre unitaire de l'islam au Sénégal fas yéene ñoom it dox tànki jàmm ci mbir yi ndax jàpp na ni yëf yaa ngi bëgg a yàgg ca it faaw ñu daal di ca dugal seen kem kàttan ngir rek jàmm ju sax fa ñoom secrétaire général bu QDIS lañu ci di àndal ñu déglu sëñ Cheikh Gueye ci micro RFM. Médina Gounass la fa xew mi ngi xew ci jamono ji nga xamee ni ñëpp a ngi xalaat tabaski di jiital mbokkoo gi di jiital mbégte gi nga xamee ni moom la tabaski àndal ba tax na li fa xew doy na waar lool ay nit gaañu ci ay nit yàqule ci lu bëree bëri loolu nag moo tax bañ ko yëgee ñu waxtaan ci kilifa yi ba ñu jël yenn mesures yi ñu leen ciy sant bu baax ndax taxawaay bi gaaw na taxawaay bi dëgër na waaye nag fi mu nekk nii li jot ba jot mooy jafe-jafe bii nga xamee ni bu yàgg la depuis les années 80 chaque fois day dellu si boobu nag la ñu war a fexe mu jeex ba ñi nga xamee ni ay mbokk lañ doon ay mbokk ci tariixa doon ay mbokk ci lislaam doon ay mbokk deret jaxasoo bu yaatu moo am seen diggante kon nag loolu war na nekk sukkandikukaay pour ñu jéem a régler problème bi ñun cadre unitaire en tout cas ñi ngi woo ñi nga xam ne ñëpp ñoo ko séq ñu delloo si seen xel fexe góorgóorlu ba ñu indiwaat jàmm ak xol yu dal kilifa ya fa nekk xam nañ ni ña nga ca loola kon nag suñu xel dal na ci waaye jàpp nañ ne ngir mu bañ a amaat il faut nguur gi taxaw ci leneen loo xam ne du mbiru sécuritaire. mu nekkoon docteur Cheikh Gueye secrétaire général bu QDIS su cadre unitaire de l'islam au Sénégal ci yéene bi ak fas yéene dox tànk jàmm ca Médina Gounass ci yar guy ma nga ca Bombay foofu nag askan wi dañoo yëglu démb génn di yëglu ndax ñàkkum lu bari ci jumtukaay dund foofee du ay tali du courant fi ñoom du l'école ngir gune yi du xëy ngir ndaw ña moo waraloon yëglu gi ngir état bi dégg leen Babacar Diouf. Yarguy di dëkk boo xam ne nii mu ngi nekk ci commune bu Caxar ci département bu Bambey askan wi de bëgguñu dara. amul lenn loo xamee ne mën nañu cee teg baaram ci ne état mas na noo defal dara nun waa Yarguy. yi mu mel ni fu dara newul jigéen ñi di ñaxtu ba léegi di fay moo di wax ci seen tur. ndox manqué na fi teen bi rek la ñu am te teen bi moom xam nga rek boo nu ko defal noo kos-kosil suñu bopp ba def ci kubéer bi nu koy ubbee ku nu ko defaraloon ba mu mën a bari ndox moom dina nu gën a sant yàlla bu baax. ku fi feebar dañu lay teg ci sareet di daw ak yow bu kenn xamut amaana nga mucc amaana nga yàlla def la gën ci yoon wi. dëkk bi jafee dem lool nekk dëkk boo xam ne tamit amul courant ba tax askan wi di jooy Ibrahima Diouf imam bu dëkk bi. ndax saa bu layee waxuma la taw de ba lay donc bu ko defee suñ diggante Caxar kenn dootul dem kenn dootul dikk kon nañ ñu taxawal ci yoon wi ndaxte fi la hôpital bi ne fi la jàngukaay bi nekk te bu xasee taw dootuñu mën a dem dootuñu mën a dikk yoon wi ñaareel ba moo di wàllum courant mii nañu ñu dimbale ba courant bi ñëw ci dëkk bi ndax courant bi xibla boo jublu rek daanaka boo doxee 1 kilomètre jot courant bi te ba léegi courant bi mën a gut a tàbbi fii ci Yarguy. ci Yarguy amul école gone yi amuñu fu nu liggéeyee naam sax dëkk bi am na suuf te ndox jege na leen lool Sidi Diouf mooy wax ci seen tur. ñu liggéey lu ci mel ni wàllum mbéyum noor maraîchage góor ñi mën nañ soble bi pomme de terre bi lépp mën nañ ko béy parce que am nañ suuf loolu lépp nag bu ko ndaw ñi liggéeyee ba noppi dañ ciy jëriñu encore une fois jigéen ñi jëriñu ci xale yi mag ñi ndaw ñi ñëpp dañ ciy gis seen bopp suñu doom yi pendant 4 ans ñeenti at la nit di am xale bu ndaw ñeenti at dox daal 2 kilomètres jàngi dem ñëw kooku bu ñëwee du mën sax lekk. jigéen ñi xale yi ak notable yi dëkk ci dëkk bii day di Yarguy ñu ngi ñaan kilifa yu bees yi ñu yee yàbbi ci seen jafe-jafe yi ndax mën cee indi saafara.
Bambey RFM Babacar Diouf. jërëjëf sëñ Babacar ñu wutali ca Fatick ak rassemblement di dajaloo bu fa baykat yi Ndiaye doon amal doon yëglu ñoom it ñàkk ànd ci joxum fukki hectare suuf waa SAPCO loolu lañu gis ne moom la kilifa yi nas ca loolu bu amee dina doon musiba ak ji ci ñoom ndax daanaka ñu ne seenatul ak i gët suuf suñ mën a béyee ca Fatick Aminata Goudiaby. ay xar kanam yu neexul werante bu bëri ngir xam nu ñu war a waxee ak taskatu xibaar yi ñoom ñi ñëpp nag njaay la ñu fekk baax quartier la bu mag bu nekkee ci commune bu Fatick seeni suuf nekkee ci bërëb bi nga xam ni fa la ñuy wax ngooral dañ koy bay ca seeni maamaat ba fi mu ne la ñu ne SAPCO moom moo ko bëgg a jël def fa ay aménagement ñoom nag ñu ni d'accord ñu ci ndaxte foofu rek la ñu am ci commune bi fu ñu mën a tey bàyyi ndaxte espace amatul Modou Ndiaye moo yor kàddu ñi nga xam ni ñoom ñoo taxaw di laaj ñu delloo leen seeni suuf. SAPCO dem 83 hectares la war a jël fii ngooral ci suñu suuf si te ñun amuñu suuf Fatick tànn kese la SAPCO dafa oote woon préfecture borom tool yi yëpp ñëw waaye amul benn borom tool boo xam ne d'accord na pour ñu jël suufam SAPCO dafa wax ne duñ fi béy daf koy jël pour exploiter ko. projet bi nag mi ngi tàmbalee ci régime bi fi nekkoon moo tax nag ñoom ñuy sàkku ci président de la république bu bees bi mu jël ci ay matuwaay ndax rek ñu mën leen a bàyyee seen suuf. li ñu bëgg daal SAPCO comme am na xaalis na defar tan bi mu bàyyi ñu suñu tool ñun dañuy béy di dunde ñun béy dunde rek la ñu xam di woote nag wóolu ci président de la république Bassirou Diomaye. ñoom ñi nag waxaat nañ anam yi nga xam ne moom noonu la ñu tëralee ndàmpaay yi ñu ne d'accord ñu ci ndax lépp lu ñu am rek seen suuf si nga xam ne moom la ñuy bay moo leen ko gënal. te xam nga SAPCO li mu wax maanaam tool bi bu fekkee 100,000 francs nga ciy jël at bu ne moom def koy multiplier par 3 mu fay la 300,000 SAPCO jël tool ñu ngi sakku ci président Bassirou Diomaye mu dimbale ñu annulé loolu. ji nag dañu def ak janook taskatu xibaar yi ci tool yooyee ñuy woowee ngooral nee ñu nag autorités yi lañ ciy déglu buñ ci jëlul ay matuwaay daañu xool yeneen anam yu ñu mën a xeexee ba ñu bàyyee leen seeni suuf naam sax ñoom ñu ni bëgguñu cee egg Aminata Goudiaby Fatick RFM. jërëjëf soxna Aminata ñu wutali ci waa Fanaye commune waa Dimat la ngeen baal moo ñu dëkkee Dimat commune bu Fanaye lu nu bëgg mooy ab pom bu ñu leen dig 2012 ak léegi waaye ba sànq France daal di xiideen seen koo ki gët moo waral seen ak yëglu ab dox bu ñu lal ci jàmm lañu amal démb ñoom ñëpp sol lu xonk ci di sàkku ci kilifa yi ab pom ngir mun a dindi désenclavé plutôt maanaam dindi naqaree dem ko fanweer ci ay village foofee fa ñoom ñu ngi sàkku it ay yoon yoo xamante ni daañ fa mën a jaarale seenu ko mbay ak yëngu-yëngu ak jumtukaay yu méngoog jamono Moustapha Kane la ñu ci àndal kenn ci waa Dimat conseil municipal ci mairie bu Fanaye ñu teewlu ko Mamadou Diagne. tey waa Dimat waa ville de Dimat dañoo génn tey wane sunu nakar pour mécontentement si pont de Dimat bi nga xamante ni dig nañ ko boobu ak tey am na fukki at ak ñaar ak li nga xamante ni moom mooy piste de production yi nga xamante ni mooy jógee Dimat Waalo dem ba Dar Salaam jógee Dar Salaam dem ba Fanaye Waalo li nga xamante ni moom mooy digue de protection ba gisee pont bi am importance ndaxte économie diwaan bi yëpp ci pont bi la dépendre ndaxte tey luuma bi nga xamante ni moo fi gën a mag muy luuma Thillé Boubacar te la cay jaar yëpp ci ginnaaw teg bi la ñuy jógee ci li nga xamante ni moom la ñuy bay moom la ñuy yóbbu ci luuma yi te ñooñu ñëpp fii la ñuy jaar ci bac bi loolu mooy tax à chaque fois ay accident dafay am suñu doléance yi nga xamante ni 2012 ba tey ñu ngi koy dig te defuñu ko. sport geek Boubacar Dieng maa ngi lay ziar sëñ Boubacar. delloo ziar El Hadj Assane. déwénati naka julli gi. waaw sant yàlla bu baax de. alhamdulilah ñu tàggat yaram yëngatu baax na ci sekkee nag njawee ni lendemain tabaski ligue professionnelle ci wàllu football ak dellu gi ginnaaw ñeel ligue de stade de Mbour ba tey ji dirigeant club yi àndu na ci. ñoom nag li ñuy xamle moo di décision bi nga xam ni commission des recours bu fédération sénégalaise bu football jël na ko dinañ ko yóbbu si kanamu yoon maanaam daal tribunal arbitral du sport nga xam ni nag mooy fi nga xam ni moo gën a màgg si wàllum football ngir ñu saytu lépp loo xam ni nag ay jafe-jafe la wala ay jàppante yu am si diggante club yi wala sax si biir réew yi. ñoom nag bu ñu sukkandikoo ba tey si nga xam ni nag moo di seen manager général lii nag duñ ko bàyyi mu sedd dañ koy déglu moom mi nga xam ni nag moo di François Ousmane Diop si jokkoom ak Umar Mbow. Stade de Mbour li mu waxoon bi nga xamante ne PV commission recours génne ci li doxoon suñu diggante ak Jaraaf mu di wàllum licence frauduleuse bi lañu ci waxoon ko ci média yi waxoon ko ci communiqué bi nga xamante ne defoon nañ ko mooy saisie bu taaf bi di wax ne loolu la ñu dëggal que ñu ngi ci pare nañ dossier bi daanaka ak suñu conseil juridique yi di wax ne délai bi ñu am 3 semaines la waaye balaa àpp boobu di jeex dossier bi dana dem tas di wax ne leneen li nga xamante ne dinañ ko ci demander ci tas mooy ñu suspendre championnat bi fii léegi
atte bi war a jibe taas di jib di sant di gërëm ñi nga xamante ne ñëpp depuis bi lii amee mu di noot tëgg bi ñu def ñi ci ñëw yëpp joindre ci stade de Mbour moo xam population mbourgeoise moo xam képp koo xam ne rek dëgg ak équité sportif ñor na la ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne la lutte ne fait que commencer. ñu jóge Mbour dellu si fii si Ndakaaru Ndiaye rawatina si banlieue bi wax si AS Pikine jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo daay supporteram ñooy xayma seen ab saison waaye nag bu ñu sukkandikoo si ki nga xam ne moo jiite supporter yooyu la saison bi mën nañoo wax ni baax na baaxul ndaxte dafa jàpp ni AS Pikine mu ngi jël juróomeeli place bi championnat bi am fanweer ak juróom-ñetti poñ juróom-ñeenti ndam fukk ak benn match nul ak juróom benn défaite waaye nag li dafay firndeel ni itam ba tey daanaka def na fukki at si ren AS Pikine jëlul benn coupe moo tax nag ñu jàpp ni jot na nag AS Pikine dellu fa ma nekkoon tàmbalee jël ay trophée ñu déglu ko moom Moustapha Seck ay kàddu yu mu dénk Ndongo Ka. li ñu def daaw ci bilan bi dalagum na xel quoi daloon na xel parce que boo xoolee am na at ci ginnaaw ñu ngi gagné suñu maintien maanaam suñu toogub Ligue 1 ñu ngi koy am ci suñu dernière journée contre Sénégal fee ci stade de Mbao année bi ñu jógee tamit tombeek année assemblée générale mu am ay nit ñu bees ñoo xamante ni leen di jox ay poste ku ci mel ne monsieur Cheikh Mbacke Thiam nekk direction sportive moom it mu amoon comme objectif de maintenir le club tey ko ci Ligue 1 bi maanaam ci élite bi ñu am benn maintien bu baax mais bon bien vrai que nag benn moment gagné nañ fi ay match comme bi ñu gagné contre US Ouakam gars yi jàppoon ne dañuy dem football yi pour jël dara mais bon voilà quoi après si lañ si jël nag ay défaites yu métti bu si mel ne contre Guédiawaye ak Dakar Sacré-Cœur équipe bi tolloon ci ay guddi yu métti mais alhamdulilah géré nañ ko ba équipe bi def na maintien bu baax l'objectif a été atteint donc ça va quoi alhamdulilah xam naa année yi ñëw incha allah li ñu mën a jéem a rayante gagné trophée déwén loolu yoon la même bu ñu joué les premiers rôles dañoo war a am benn trophée parce que tamit toog fukki at amoo benn trophée ci équipe bu toll ne AS Pikine du yoon parce que da nga am ay concurrents yoo xamante ne ñoom ñi ngi def seen kéem dalay kattan pour au moins di am benn trophée chaque année wala chaque 3 ans donc ñun ci loolu la ñu war a nekk incha allah rabbi année bii di ñëw moom suñu objectif majeur gagné benn trophée de quoi. Moustapha Seck la woon ak yéen mbokk yi mooy président kuréel ak supporter yu AS Pikine ci dekkiwaat gi war équipe beeg jëlaati jaloore ñu waxtaanee Euro 2024 bi Coupe d'Europe ak ñetti match tey ci programme bi bu Wakar. match yooyu la bi si njëkk mu ngi am si bu benn waxtu jotee bokk si groupe B bi Croatie war a dajeek ñi nga xam ne nag ñoo di waa Albanie. bu ko weesoo nag waa groupe A ñoom dinañ football Allemagne mooy dalal waa Hongrie si bu ñeenti waxtu jotee Écosse di football ak waa Suisse si bu juróom-ñaari waxtu jotee waaye nag démb si groupe F bi Portugal bu Cristiano Ronaldo moo dóor République tchèque ñaari ball si benn Cristiano Ronaldo nag moom football na waaye mujjul dugal bit balaa match boobu tamit si bi benn waxtu jotee si groupe F bi ba tey ñi nga xam ne nag ñoo di waa Géorgie waa Turquie ñoo leen daan ñetti bal si dara nga xam ne nag ràññee nañ ko si match boobule mu di Arda Güler di ndaw boo xam ne nag mu ngi football si club bi di Real de Madrid moom moo dugal ñaareelu bit bi Rajo Assane. mu mel ni benn liggéey yombul de ndax euro bi kii di Mbappé moom jëlee na ca bakkan bu damm. loolu la si jëlee bu weesoo football bi. ñu dem waxtaan si li nga xam ne nag moo di rugby ak U20 yu Afrique du Sud jàppale nag nga xam ni moo di Adama Bakhoum dañ ko daal di takkal ndombay tànk mu doon vice président fédération sénégalaise de rugby moom itam mooy sélectionneur bu U20 yi. fii si jokkoo bi nga xam ne nag am na ko suñu ndaw CRFM xam ne ne bëgg-bëggam si li nga xam ne nag moo di mondial U20 bu rugby nga xam ne ñu ngi ko war a amal fële si Afrique du Sud rawatina fi ñuy wax Freetown ay kàddoom ak Umar Mbogu. le fait que ñu daal di tànn ki nga xam ne moom mooy Adama Bakhoum fas yéene bokk su lu soxal li nga xamante ne moom mooy coupe du monde bu rugby ñi nga xam ne seen at dafa néew ñaari fukk loolu day firndeel li lu am solo la ñu tànn ko nag mu fas yéene nekk commissaire de match si li nga xamante ni moom mooy yooyee jogante donc loolu wax dëgg yàlla mbégte la pour fédération sénégalaise bu rugby mbégte la également pour rugby Afrique parce que ñaar kese lañ tànn si Afrique ñoo xam ne ay doomu Afrique lañ daal di nekk moom ak beneen naataangoom bu nekk Kenya ñoom ñoo fa war a dem si ñi nga xam ne ñoom lañ tànn su lu soxal wàllum Afrique donc loolu day firndeel ni quand même Sénégal ñi ngi def quand même lu am solo su lu soxal wàllum rugby yemale wuñ ko rek su lu soxal wàllum jeu bi mais quand même yeneen yi maanaam nekk ñi nga xam ne ñu nekk ay officiel commissaire de match ak yeneen ak yeneen yooyu tamit ñu ngi ci def ay jéego de telle sorte que dinañ am ay talent ay ñoo xamante ni wax dëgg yàlla seen xarañte ràññee nañ ko si àdduna bi si Afrique donc bu fa demee day def rek la mu daan defoon rawatina si atum 2019 nga xam ne demoon na sa France di ko def liggéey boo xam ne bu am solo liggéey boobu tax bañ daal koy tabaat mu fas yéene na fa demaat fu nga xam ne mooy si Afrique si du ngir nekk commissaire de match dañ koy ñaanal rek mu daal si dem si jàmm def fa liggéey boo xam ne liggéey bu am solo te loolu jàpp nañ dinañ ko fi def parce que xam nañ la nga xam ne
moom mooy tamaamam xam ne da nga xam ne moom mooy njëriñam donc loolu dañ koy rafetlu di jàpp ni xëy na dina nekk expérience exemple surtout pour yeneen ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekk yoo xam ne ñoom dañoo bëgg a accéder ci sommet bi nga xam ne moom la accéder nii. ci doon wax léegi nag nekkut Adama Bakhoum waaye mu di Madiagne Niang di chargé de communication bu fédération sénégalaise de rugby Alaaji Assane daanaka li lañ ci amoon si ay xibaar aajo ak tàggat yaram. maa ngi lay gërëm Boubacar dégg nga ma nag sànq idée bu am solo ci wàllu rugby ni ñu mën a def ba yokk joueurs yi Sénégal. yaakaar naa ne bu ñu ko defoon dina baax. maanaam jël mbër yi. mbër yi gone yi entraîné ci plage yi. waaw ñu boole leen ci équipe bi. bari nañ te ñëpp mën ñoom. ñëpp mënuñu bëre. mu ngi noonu day bañ ñu mbotti joueur rugby équipe adverse. rugby mbott yi am na ci jërëjëf. RFM rajo askan wi. ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha. maa ngi leen di nuyu mbokk yi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai ak léegi lu ëpp juróom fukk ci ay artistes graffeurs ñu ngi liggéey ngir peindre muru graffiti bu gën a gudd ci àdduna bi def ko fii ci Ndakaaru 2 kilomètres ñu koy amal ci fresque murale diggante Malick Sy ak gaaru Colobane projet bi Doxandem Squad moo ko initié jamono bi ñu tàmbalee fukk ak ñeenteeli édition Festigraph ñu ngi koy tuddee Ndak Taaru projet bi nag waroon na jeex altine gi bisu tabaski waaye dañ ko mujjee prolongé dañ ci déglu Docta di artiste graffeur taxawal association bi di Doxandem Squad. at bu nekk dañuy innover et cette année on a voulu faire et on est en train de le faire le mur le plus long du monde en battant benn record boo xam ne Dubaï moo ko defoon il y a 9 ans ci ginnaaw mur bu existé tul. Après des jeunes yu nekk Pénier qui ont fait effet graphe fii lañ leen formé boo yooyu ñoo def aussi le mur le plus long d'Afrique qui est de 900 mètres et auparavant nous on avait fait en 2014 le mur le plus long en faisant le mur le plus long de 500 mètres à la Médina mooy mur stade bi sur 4 mètres d'auteur on l'a fait avec 35 artistes bi on a voulu faire le mur le plus long de 2 kilomètres de Gare de Colobane à 4C foofu lañ ko bëgg a def ñu ngi ko tàmbali nañ ko te on attend plus de 50 artistes am na ñu jot a ñëw am na ñoo xam ne ñu ngi ñëwaat parce que je pense qu'on a débuté avec une dizaine ou une quinzaine d'artistes après ñu def benn pause pour la Tabaski pour reprendre et puis on parle pas juste de côté esthétique au Dakar mais dañuy waxu éducation vivre ensemble wax ci histoire wax ci intégration ba pare préservation de l'environnement et l'impact qu'on veut sur ce projet est en train de se toucher mooy que la population en parle partout et ils attendent qu'on la finisse pour que ça puisse être constaté par un huissier pour pouvoir montrer que ne li ñu doon wax def nañ ko c'est pas facile mais ñu ngi ci. groupe de musique Xalam 2 mu ngi màggal moom ren ji juróom fukki at ak juróom ci wàllu carrière ñaar fukki fan ak benn ci weeru juin gi ñu nekk nag di bis bi àdduna bi yëpp di màggal musique maison de la culture Douta Seck dina dalal benn conférence bu mag ngir dellu si waat ci jaar-jaaru groupe de musique boobule waaye itam seeni influence ak liñ fi jot a def ci wàllu musique. événement bi mu ngi amee itam jamono yi nga xam ne dinañu ngi ci waxtaayu génnee album bu bees bu ñu tuddee retour aux sources juróomi titre yoo xam ne enregistré nañ ko diggante Ndakaaru ak Ndar mbokk yi fi la ñuy yem ci seen chronique culture di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi dig daje ëllëg incha allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM. Direction de la santé mère-enfant. ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Medina Gounass ga ca Wélingara yéenekaay yu bari fa la ñu xëy yeewoo ngir nit li ñu la fa xew keroog tabaski bi l'Observateur mi ngi ñu wax ne ñaari communauté religieuse ñoo fa doon jàppante ba toj fa ay wata taal fa ay magasin taal fa ay pneu am na ci marchand ambulant boobu L'Obs nee nañu ci buntu place am fa la ñu ko fekk dóor ko balu fetal mu faatu am na ñu bari ñu ci jëlee gaañu-gaañu l'armée bi la ñu mujjee woo renfort ba tax ak dal dellu si ca dëkk ba Medina Gounass ak li ñu ko xamee mu di ak dal Rewmi Quotidien mi ngi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne dal ga tuxu na keroog ak dal amu fa woon ca busub tabaski ga la Sénégal gis ne tabaski gu tàng jër la ñu dund ca Medina Gounass deret tuur na fa ay wata yàq nañu fa ñaari bakkan roj nañu fa ñu bëri jëlee nañ cee gaañu-gaañu xalifa bu Medina Gounass dañoo song abootam ak ay xeer ba tojate witri Le Quotidien bind na keroog bi réew mi dee tabaski ak di feetu ca Medina Gounass moom ak feet amu fa woon fitna juree fa amoon ba am benn doomu aadama bu ci ñàkk bakkanam soldat si la ñu mujjeewoo en renfort ñoo indi ak dal donte sax dal ga fam jamono ji journal bi mi ngi ñuy xamal ne jàmmi jëm jëmoor la bu doon ab taal la ñu ne dafa gëm la xewoon
xewoon ca Médina Gounass keroog bésub tabaski journal bés bi le jour nee nañu saytaane ju doon nelaw moo fa yeewu liyee saytaane gi yéenekaay bi ne nañu dugale dundoon nañu ko fii ci tabaski 2007 2019 it amoon na lu fa xewoon di coow lu tukkee woon ci ak réeróo gu amoon ci armée yi dëkk ñaari xalifa ya fa nekk di Cheikhna Mouhamadou Seydou Ba ak Cheikhna Amadou Ba seeni taalibe ñoo doon jàppante ministre intérieur Jean-Baptiste Tine Soleil national nee nañu ma nga woon ca Médina Gounass tànki jàmm ak wooteeg dal moo ko fa yóbboon mu àndoon ak délégation bu mag ñaari xalifa yi ci dëkk ba ku ci nekk ci ñoom ministre intérieur Jean-Baptiste Tine dem na toog ak yow waxtaan ak yow muy Cheikhna Amadou Tidiane Ba di Cheikhna Mounirou Baldé Soleil national teg ci dañu leeralal ne donte seytaane dox na ci diggante ñaari wàll yi terewul ñaari wàll yi ay mbokk lañu ci wàllu deret li mu doonoon keroog altine mu di tabaski gi Sud Quotidien ci la xëy ba xëy ak li mu tuddee xutba bu Diomaye président de la république di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci grande mosquée bu Ndakaaru ga mu jullee ba mu sëlmalee ba jël kàddu gi di wax Sud Quotidien mi ngi ñuy wax na ne moom ak ñi mu àndal ci boppu réew mi engagé wu nañu ci def seen kéemtalaay kàttan ba lépp yomb ci askan wi ci domaine yépp nag moom mi ko wax di président Diomaye Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi koy séentu tey ji ci àllarba ji ca Paris la France ci ab forum bu ñuy waxtaane wàllu vaccin ci la ñu ko invité war na nag añandoo ginnaaw bi ak président bu France di Emmanuel Macron bi mu faloo ak léegi moom président Diomaye demam gii ci France mooy visite officielle am bu njëkk bu muy def hors Afrique fa mu jëm di ca France Walf Quotidien mi ngi ñu wax ne diggante France ak Sénégal dadib diggante bu yàgg donte sax gis nañu ne Ousmane Sonko xajamal na ko ak noonu Macron bi mu invité woon ci Sénégal bu yàggul di Jean-Luc Mélenchon Aïcha Fati di xale bu jigéenu Gambienne bu ñu ràññee lool ci wàllu jet set ay mbiram mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal journal bi nañu ginnaaw bi ñu ko tegee loxo fii ci Sénégal ci problème bu mu am ak benn l'homme des affaires bu ñu naan Abdoulaye Thiam moom xale bu jigéen bi li ñu koy toppee du tuumay diffusion de données à caractère personnel journal L'As mi ngi ñuy wax ne am nay source yu leen xamal ne moom femme bi léegi tey justice sub Sénégal may ko liberté provisoire te liberté provisoire boobee bu ko amee kon koy bu noppalu ci ay mbiram ndax day dellu ci réewum di Gambie te bu delloo Gambie justice su Sénégal du mënate ci moom dara ab dossier moom Aïcha Fati la Sénégal mi ngi ñu wax ne bari na yu ci am yu jaaxal ñu bari bi ci njëkk mooy bi ñu ko jàppee ab téléphone am kenn càmburu ko te la ñu koy toppee ma nga ca téléphone ba ñaareel bi mooy dafa dem fekk ay avocat yu jegee lool Pastef mu engagé leen ngir ñu défendre ko bi ko Diakhar Faye mi juge bu troisième cabinet mandat dépôt mu war a dem kaso la Sénégal nee nañu pavillon spécial fa la mujj ndax nee nañu dafa ëmbam boobee bu dee dëgg la yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne bu ñu moytuwul Gambie la koy wasine juge bi yore ab dossier am journal L'As mi ngi ñuy wax ne kenn xamu ko ciy caaxaan waaye li ñuy ragal rek mooy implication avocat politiciens yi tax dossier ba demee neneen. Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. jërëjëf Mamadou Mouhamed mbokk yi ñu ngi leen di gërëm xibaar yi la woon nag RFM bokkoon na ci ay xibaar ngan gu son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a amal tey jile ca Tugal alxamis ëllëg ji mu war fa teewe ca France ndaje mënu jagleel ci àddina wàllum ñàkk ak moom sa bopp gi ci fànn woowee la mu làmbool yëpp ci wàllu yeesal innovation moom président Faye dina añandoor nag alxamis ak président bu France Emmanuel Macron ministre intérieur bu Sénégal Jean-Baptiste Tine moom ma nga woon démb Médina Gounass fa kilifa yi ñaari ëtti dina yëfa ci wàllu fitna ga fa yeewoo bakkan bu mu rotal ak ñu bari am cay gaañu xam le na ni enquête na ubbiku ci mbiri waaye li ci ëppoon solo mooy waxtaan wi loolu ci la woo kilifa yi cay daan ko yëggale si Ndakaaru ngir rek jàmm ju sax fa ñoom cadre unitaire de l'islam au Sénégal naka noonu it waa kiitis sol seen dànk yi daal di jàmm ngir rek jàmm ju sax foofee ca Médina Gounass ñu dëkkee Dimat ak la ko wër ñoom pom la ñu bëgg pom boo xamante ni dina daal di dindi naqare dem gi ci fanweer ci village foofee désenclavé leen ay morceaux yu xonq la ñu takk démb waa dëkk ba amal ab dox bu ñu lal ci jàmm di sàkk loole ne ay jumtukaay ak it ay yoon ak jumtukaay yu méngoog jamono loolu lépp sàkk dañu ko ci kilifa yu bees yi ci yooyu jamono waa Njaay ñoom it yëglu ndax dañoo jàpp ni ay téeméeri ay fukki hectares suuf lañ bëgg a baaxee waa SAPCO Njaay ña nga ca Fatick ñoom dañoo gis ne daal loolu musiba la ak jéey ci seen mbay ca it bu dakkul yooyu xeeti doxalin di jël ay hectares di ko baaxee ay kuréel wala ay promoteur dina leen jural musiba ci mbay mi ndax daanaka ci seen gis-gis Fatick googe bareetul wala boog seenatunu ak i gët suuf suñu mën a bay Abdoulaye Diop a nekkoon ci technique bi El Hadj Assane ci micro bi digital geeg may sa mbay ñu ngi leen di gërëm mbokk yi di leen ñaanal kenn lu jàmm